2022 yàlla dogal na bi ñu saytoo weer wi ci àdduna beeg biir Sénégal yëpp ak Afrique yëpp suñu borom dogal na ni gis nañu weer wi ci ay barab fu mel ni Arabie Saoudi feeñ na fa. non kii dafa juum. waaw mais waa suba non dimanche bu leen di xaw non kii dafa juum de muk. Alboury gaa rek la kii juumut de te yàlla xam ne ñuus yoo xam buñ la ko ñuusut tey suba dañ la koy ñuus bu ñëwee tey jëla rek suba nga génn ci jëla rek buri métti na nag. waaw ñun waxuñ ne duñ woor rek ñun waxuñ ne duñ woor mais tamit no wóor yi bette yooyu tamit nañ non loolu. mais Alboury yow ban koor moo bette ban koor moo bette ñu bañ génnee daaw ci koor ci la ñu waxoon avril le 2 wala le 3 lañuy woor nan la bette yow kay yaa fagaruwul rek dinañ woor nag dinañ woor de koor gi bu ñëwul ren it dina ñëw déwén ren gi du génn ren gi wan ko du génn ren Oru Mbacke yaa ngi ci say fukk alors na deme nag Moussa al bu ñu soral ak jàmm daay na def li mu mën loolu la yàllaay fay. non kii dafa juum. waaw mais waa suba non dimanche bu leen di xaw non kii dafa juum de muk.